aja salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi gannaaw ba ñu leen nuyoo bu baax ziyaare leen amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci wasaare société mais nag ni ngeen koy gisee dañu seet si ñi nga xamante ni mooy mbokk Lobé Ndiaye di waxtaan ak ñoom ci yi nga xamante ne ni tiis ak naqar bi dal seen kaw ci seen doon boobu nga xamante ne ni dañ ko faat ci fan yi ñu génn ñu ne ki ko xam ne moo ko faat muy Serigne Ahmedou Sidibé ñoom dinañ indi ay témoignages dinañu wax tamit ni nga xamante ne nii noonu la histoire bi demee ba faat bakkan jot sa am na xale bu jigéen bi ma toogal dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi soxna si nuyu naa la. waaw maa lay fay. yaa ngi ci jàmm. noo tudd. man Awa Gueye laa tudd. Awa lan nga ci Lobé Ndiaye. sama rakku jëkkër la. sa rakku jëkkër. te yan témoignage nga mën a jox mën nga ñu mën a jox ci ki nga xamante ne nii moo di Lobé Ndiaye. waaw Lobé moom lu baax lañ xam ci moom bu ñu koy wax tey fu ñu fi jógee. parce que nit ku baax la woon. bëggoon liggéeyam bëgg doomu aadama. tey doon dox tamit ci affaire sociale. moom bëggul kenn ku xiif bëggul ku mar bëggul ku mer. jàmm la sekk ñëpp liggéey la xam wàcc ñëw ci kër gi. te ne bi muy sol sax bu ko sumbee bu wàccee xëyee suba day sol te ne bi liggéey bu wàccee guddi timis lay wàcc bu ñëwee day sangu balaa ñu tëdd ci kaw lal day summi tëdd bi sangu loolu la ñu xam te ne moom du ko summi mukk bu ko summee daa summi sangu tëdd mu dem jigéen ju jàmbaare bëggoon ay mbokkam tamit surtout man naa ko def ak rakkam bu jigéen sax waaw. naka ngeen jéggi li nga xamante ne nii dal na ko. waaw ñun lundi la xëy tàggoo dem liggéey man ba may génn jënd nekk si lundi bi sama doom bi day soog a yeewu mu ne ma téye ko maam daal jënd ji mburu ma jox ko sama doom bi dem jënd mburu bu ma dugg see ci kër gi mu naa ma seexu bu ñëwee rakkam la na ma xaar naa ñu su ngoonee mu ñu jox ko xaaj da xaawal gën a benn fas ma ne ko waaw bu ko na dem na ma dugg ci biir mi ngi toog ba ay guddi daal wàccut léegi ñu ne xam naa rek fa gën ay conteneur mun na nekk dafa génn guddee bu ñëwee man sama appartement mu ci ginnaaw fii moom bu ñëwee fii lay tëdd ñi lay fëgg ñu ubbil ko ñu jàpp ne ñu ne ci guddi gi ñu yeewu yaayam ne Lobé da ñëwagul man xam naa ko day wàcc kur dem ci place bi muy liggéeyee ñu toog ba ay ngoon rakkam bi moo ñu bokk place ak sala ñu ne Lobé ba tey ñëwagul ci lañ commencé suñ ko woowee duñ ko jot ñu commencé dugg ci seetkat ak maama ñaa mu ñëw mu ngi ci jàmm ak yooyu bi ñu xëyee mercredi bi sama jëkkër ak ay doomu ndey nekk ak seen taaw bu góor Pape Ndiaye moom ci gendarmerie la nekk ñu xëy di wër ñu ne am na benn koor bu ñu gis jam ñaajo sama jëkkër ne ki ñu wër deewut de dafa réer rek ñu ne ko tani mu góor la sax mu ne ko kon moom la loolu ci lañ ko yëg ni ñëw fi ne Lobé gis nañ ko mais dañ ko rey mu nekkoon journée bu métti ci ñun ndax loolu moom kenn foogu ko woon. histoire bi naka la demee ak Serigne Ahmedou Sidibé ba mu jot ko faat. waaw ñun moom loolu xamuñ ci dara parce que place bu bees la doon ubbi. léegi mu dem duul la ay ñaan ama place kenn ko ubbee noonu. mu duul la ay ñaan. loolu li jot a xew ko moom ñun xamuñ ci dara. Lobé dafa faral di wër ay sëriñ wala. non xamul dara lu jaam yàlla. bu guddee lu sonn baatu ci kaw la jàpp julli borom bu julli mi yëpp. xamul sa sëriñ damay dégg fan yii ci internet bi dinaa ay xale yu jigéen ay sëriñ ak. man maa la mën a wax ci moom dara ak waa kër gi. man si mbir dañuy wax seen wax dem rek. tey ku dee kenn ko dafa baatu ginnaaw. xale bu baax ku ndeyam ak baayam gërëm. ak ñun ñii. li ci gën a man tabaski paas sama jënd ma sol barke Rasulullah ma ko jënd jox ma ko. ak leneen yoo xam ne nit ñi duñ ko xam. xale bu baax warul sëriñ de lu am lu ñàkk moo ko may. boo amee benn temps tey mu ngi liggéey ci xale bu jigéen amul jëkkër amul doom buggul daraay góor soo ko waxee Lobé yow du pose xeef du pose we du pose du make up boo ko waxee mun na man de njabootam a sonal yaa naa koy nu nga waanee lii la xam kafree ba ci dimanche boobu ba dima lënd boobu muy dimanche fi leen toogandoo di reer ma yee ko ne ko Lobé te damaa bëgg a toog yàpp muy kër xaalis jox ma ne am dugal fee yàpp barke Rasulullah lënd bi ci la xëy dem gisaatuñ ko xamu ci moom dara lu baax bëgg ndeyam ak baayam ak ay rakam ak i magam ak jàmbur ñoo xam ne xamuñ ci dara. bu ngeen yëgee deewu ki nga xamante ne ni mooy Lobé Ndiaye naka moo nekk seen réaction. non métti na moom ndax ñu ko xamul sax dañoo métti ñoom certainement ñu bokk moom kër di yeewandoo ak moom xam li mu doon jariñ waaw métti moom foofu métti yëpp def na ko boo ñu xoolee nga xam ne nekkuñu dañu bës suñu xool ne xam ne nekkuñu parce que li ñàkk dafa rëy. ki nga xamante ne ni moo di Serigne Ahmedou Sidibé fan ngeen koy dégg jamono yu ñu toll ni yoon teg na ko loxo wala jotu ko teg loxo. moom avant ñuy xam ne sax Lobé rey nañ ko jàpp nañ ko ba yóbbu ko police parce que borom moto bi cag-cag bi ko yóbbuwoon Lobé ci mbedd boobu ak Thiaré Azur ba Lobé réeree moom la rakkam bi sala woo moom mu dem foofu 3 fois gisu ko mais xamul kër gu mu ko wàccee ndax doy na ba ci mbedd mi ni ko dafa am suuf wàccal man ma ko wër ne dem ndax fii da ngay paan léegi kooku sama jëkkër bi ñu xamee mercredi bi ñu xëyee noonu mu moto borom moto bi ne ko yóbbu fi nga ko yóbboon lépp doon Lobé mu yóbbu ko foofu léegi ñoom ñu laajte ñu am benn marabu dëkk mais Sidibé la tudd sama jëkkër ne la moom la
moo xamul sax moom la mais dafa insisté na la moom la léegi ñu demee nag ñu waxtaan ak moom pare mu ne ko ne comme que ci la bi ci mujjee ñëw da nga jóg di dem police ñu enquête la moom sëñ bi mu ne garaaw ànd ak ñoom dem waaw mais avant moom ñu xam ne Robert rey ko sax moom jël nañ ko ba yóbbu ko ci yoon ci police yi. ñu dégg ci version nit ñi ñu ne bi ñu xamee bi ngeen yégee yéen famille bi ñu reyee seen doom da ngeen a def seen mouvement pour rey ki nga xamante ne nii moo di Serigne Ahmed Sidibé loolu lu am la wala. suñu Ahmed Sidibé bi moom waxuma la xale góor mais man donc su ma ko jëgoon teg ba barke Rasulullah li ñu def la lu ko doon naa ko def parce que kooku matul nit. te bu doon moom donc mënul te la ba dafa jànkaraate ka bu doon moom donc ak fukki moroom mënul ko dara xëy na arme bi ñu ko dóor moo tax moom mu kaawate mais bu doon moom te jàkkale faa mënul ko dara xale yi moom demoon nañ fa jour bañ lendemain message bañ xëyee toog fi ñu ne jàpp nañ sëriñ moom nee na moom moo ko rey am nañu àndal ñu ngi feeñ pendant que naa ci la xale góor yëpp seen moto jakarta dem ba foofu taal bagage yi yëpp mais bu ñu tegoon ci moom mbër moom kon leen la ñu wax te mais du loolu parce que Sénégal lañu bàyyi loolu ku rey ne laaw ni nga ko def nit ñu def la ko su ko defoon ba tey jéem parce que ñu ñàkk mu ñàkk nañ ko ba pare kenn dañ ko teg fee mu nekk yàmma mais lu ñàkk mu mënul ñëwaat rey nañ ku baax nag. man Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye lan nga si ki nga xam ne moo di Lobé Ndiaye. waaw sama mag la ñoo bokk ndey ak baay. gannaaw ba ñu la ko jaalee ba pare yan témoignage nga ñu mën a jox ci Lobé Ndiaye. waaw genre waaw ku baax. xam nga ku am yitte ci nit. waaw ku ay waajuram gërëm comprendre na. waaw maam ku mën a toppatoo ay famille ak ñi nga xamante ne bii sax comprendre na bokkuñu ci famille mais boo ne famille rek wax nga ñëpp. ndax famille moom moo ëmb lépp quoi waaw. mbedd beeg fépp waaw maam moom fa mu jëm rek lañ koy ñaanal mu gënal ko fii. te ñun am nañ njort bu rafet nañu. waaw mi ngi ci àljana yu gën a kawe yi quoi. waaw ku baax dem na. bilaahi waaw. ñu dégg ci say ay xibaar ñu ne sëriñ boobu nga xamante ni moo di Serigne Ahmed Sidibé moo ko daal di faat yéen di famille xameen ngeen sëriñ bi wala xam nga leen ko woon. non suñ man mosuma dégg mu koy wax parce que moom tamit amaana tey jii nii sama rak bu jigéen bi moom la gënoon. waaw di maam ñoom ñaar ñoo gënoon di nekk quoi parce que ñoom ñoo doon liggéey ak sama yeneen rakk yi comprendre man maa ngi woon fii nii. mais l'essentiel bi daal mooy waaw Sidibé ku bon la quoi man xaw ma ko quoi. mais yàlla bu ma ko xam. bari Serigne Saliou ndax maam bu ñuy wax nii sax dañuy yëngatu quoi. waaw dañuy am aal. bilaahi waaye ku bon la waaw képp ku ko xam rek. xam na ko bon bilaahi man moom leen dong mu métti quoi man lu ma jàkkaal woon ak moom ba rey ko quoi bat Serigne Saliou billaahi wallaahi waaw man loolu dong moo may métti barki Ahmadou. ba tey xamu leen histoire bi ni mu demee diggante Lobé Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Serigne Ahmed Sidibé. non histoire bi nu mu demee mooy liñ ci xam. ñëw na lundi mooy le 26 bi. nekk nañ fii ba guddi gi gisuñu ko. te moom sax bu wàccee day ñëw. même bu demee fenn sax dina woote quoi. comprendre na. comme moom yenn saa bu daan xëy day faral di dem yenn dëkk yi wala genre yu demee noonu. comprendre na. ñun tamit ñu jàpp ni dafa dem jëli ay bagages. comprendre na. waa ndeke waaju bon ji xam nga. man la sum waay waaw. bi moom moo ko doon woo dëgg araftu ba mu ñëw. ndeke bi mu ko woowee saa yi loolu la ko doon fexeel quoi billaahi. waaw muy jëf ju ñaaw jooju noonu. waaw amaana tey jii nii. waa lii dafa yomb ci Sénégal quoi. waa étranger day jóge fu sori. man la sum waay ñëw dugg suñu réew. waaw def fi lu yéeme rey fi nit. man la sum waay waaw mu niil quoi mu niil. li instant bii nii jàpp nañ leen de mais dafa niil su ñun quoi. waaw maam yéene bi ñu am si ñoom. no gëm nañu ñun yoon mënuñu koo defaral ñu ñoo ko mënoon defar suñu bopp quoi. waaw billaahi wallaahi bu fekkee rey ñëpp a mën a rey. waaw ñëpp a mën a rey. billaahi te moom ak ña def loolu dàq ñu ñoo rey quoi. waaw billaahi. d'accord lan moo la gën a marqué ci Lobé. waaw taalibe la. waaw day jëmmal jëmmu taalibe. waaw di jëmmal jëmm yaay faal. waaw ku bëgg berde. di séddale. événement bu jotee waaw mu def si ñaqam quoi waaw séddale mbokk jullit yëpp bilaahi dem jënd ay xewal jox ñëpp waaw bëggul woon kenn mer bilaahi. d'accord sa kàddu am na yitte si nit quoi. maam taalibe la quoi bilaahi mais lu ma gën a métti daal man sama kàddu bu mujj daal mooy maam jëmu jooju di Sidibé
waaw li tax faatuñu ko rek man moo ma nar a métti quoi barki Ahmadou. ak ña def loolu ñi mu àndal. billaa wallaahi. waa yéen nag di leen sant di leen gërëm. waa di gërëm waa Sam-Sam waa jàmm gën si Kambaaw. képp ki nga xam ni. adduna bi Sénégal yëpp laay wax affaire bi métti na la. waaw ñu ngi lay waaw jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. d'accord waaw gis nañ nit ñëpp fi neen affaire bi toll. waaw ñu bàyyi woon seen yitte yëpp ñëw. waaw sant na ñëpp gërëm na ñëpp. waaw gis nañ taxawoo ki nga xam ni mooy Lobé ci ginnaaw rafet na trop quoi. d'accord waaw à part loolu kontaan nañ ci ñoom. waaw ndax même bu dee faatu na mais def nañ ay gestes yu rafet quoi. waaw famille gis nañ ko sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. d'accord billaahi d'accord ndax temps amul. waaw te jot amul. mais nit bu daggee yitteem rek ñëwal la rek sant ko gërëm ko. jërëjëf. jërëjëf yéen tamit ñu leen remercier bu baax a baax. lan moo la gën a touché ci ki nga xam ne mooy Lobé Ndiaye. Lobé ba tey da barki Rasulullah mun maa gëm ne Lobé dee na. dama koy wax lakam bi salaamaaleykum su ma tëddee guddi nii du man la moom laay gis. parce que day wàcc tan fii maa ngi toog fi dagg su ma xëyee ne ko Lobé taxaw saa bi di ko nuyu mu ne ma lan la looy reewati amul loo bëggate de ma rey sëgg muy ko branche ji xaar ne ma am. barke Rasulullah sama doom ñu école am chaque mois moo koy fay. ak leneen ak leneen lu muy def ci kër gi. nit ku baax nag nit ku baax moo dem. ñun liñ ñàkk ñu xam nañ ko. dañuy gis nii rek mais nekkuñ ci nii ku ko xool nii xam nañu nekkuñ ci jàmm dañuy gis nii rek parce que liñ ñàkk moo rëy. nit ku baax la woon. ku ñeme njaboot ku bugg teraanga tabaski bi fi andi paal furu yam teg. orne furu wi orne kanadi naan orne sa paal mu orne ba xam ko dàqale sala rakam bi li ñu filmé ni barke Rasulullah dimanche bi noonu. nit ku baax moo dem. nit ku baax. kër gi fii xaaru kenn ci dara courant bi day jëm bu ñu carte bi gën xaalis ñëw teg ceeb day gën ñëw teg man sama ceeb bu jeex na dem sama jëkkër de. ba fekk ma ne ko Lobé ceeb bi jeex na. mu ma ceeb jabar lanante la ma ne ko ceeb bi jeex mu gën xaalis ma dem jëndi. ak si mbaam man sama lépp man moom la woon. ak samay doom. rakam bi sala tamit ñu tam ñaar foo leen gis ñaar ñooy am dafa xëy liggéey yi. place bi mu nekk sax moom moo leen fa teg nit ku baax nit ku baax. kii rey si ba mi ko rey Lobé doo nga de moom na entier la rey. ak ñu mu doon dimbale ci àdduna bi dafa bari ñu yaakaaroon ci moom moo bari mais yàlla gis na lépp. tey lan ngeen di xaar ci yoon. yoon moom lu ñuy xaar ci moom leen la rek amul sax lu ñuy xaar ci moom parce que bu doon defoon bu defoon benn loi boo xam ne ku rey nit ñu rey la. kon day neex mais dañuy dem teg ko ci quelques jours ñu toog ko avocat bu baax mu layee ko mu génn fekk ñuy ñàkk mu ñàkk nañu pare. neexu ci xol de. mais sant yàlla rek. kon balaa ngaa tàggatoo ñu gis ne jamono yu ñu toll nii rey yi dafa bëri lool lan ngay wax tey nguur gi nga xamante ne nii nan ngay wax nguur gi. loolu nguur li ñu koy wax lenn la tant que voté wu fi loi boo xam ne ku rey ñu rey la rey du fi jóg. maa ngi dégg bëgg benn xale bu góor ñu rey xaw ma Fallou Mbaye xaw ma. Fallou. tant que deful voté benn loi boo xam ne ku rey ñu rey la rey du fi jóg nii la lay demee du fi jóg. te mujj fenn. ñun ma ANCAR moom ñu ñàkk mu rëy na trop trop trop. trop sax. ku nekk tak moom ci kër gi xamoo li ñàkk ñu. barke Rasulullah. yow yaayam a ngi nii. mënul lekk mënul naan. ñun sax dañuy forcer ni dëgër nii rek mais ñàkk nañ de. lu rëy. d'accord lan moo nekk sa kàddu gu mujj. waaw kàddu gi ñu leen sant di leen gërëm yéen ñëpp. di wax mbokk Sénégal gis na ni ñu taxawoo bis bi. ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaanal Lobé fu mu tëdd. daaxal fi mu jógee. yàlla na eggaleen doom àjjana te ñun moom xam nañ bu baax nitu àjjana la. genre nit ñi mu ñu yàgg ci àdduna de. mission la ñuy dox si. moom ginnaawam lépp rafet. bu fekkee su sarab fi nga xam ne kii mbàkk ñu bari amuñu ko. nitu àjjana la. di ko ñaanal fi mu jógee fi mu jëmal ko gënal ko fi mu jógee rek. yaa teel ko àjjana firdaws. amiin incha allah acca jërë ngeen jëf yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon dégg ngeen ay témoignages yi nga xamante ne nii ñoo daal di jóge ci famille ki nga xam ne moo di Lobé Ndiaye kon ñuy ñaan nguur gi tamit ñoom tamit ñu jéem a veiller ci ak li nga xam ne moo di askan bi ndax fi mu nekk nii rëy yi bëri na lool comme ni ma ko waxee keroog rek rëy nit ak tànk si ndox mi naan la ñu daal di yemale nañu si bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ñi ñuy rey ay nit lañu comme ñoom bëgg a liggéey tekki jëriñ seeni waajur parce que Lobé Ndiaye ki ko gis xamoon mu nekkoon jigéen ju am jom
doom jigéen joo xamante ne ni daan dooleem rek la xamoon. yaakaar naa ne bu ngeen déggee ay témoignages yi nga xam ne famille def nañu ko di ngeen jàngat lu bëree bari ci ki nga xam ne moo di Lobé Ndiaye nekkoon jaaykatu pièces détachées ñu daal di koy rey noonu sëriñ bi nag ba tey ñu ngi denc nañu ko ci prison bi waaye ba tey xamuñu lan moo sabab rey bi nga xam ne ko rey na ko Lobé Ndiaye xëy na buñ ci amee yeneeni leeral dinañu leen ko wasaareel ndax kat nee naa leen wasaare nag moo fi nekkal askan bi seen mbégte mooy doon suñu yite jaajëfal kàggu sama caméraman bi di jaajëfal tamit Omar mi nga xam ne moom laa àndal jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak wasaare société ak yeneeni xew-xew jërëjëf